waaye keroog nu mujjee woo naa ne ñoom ñaar ñëpp safal leen ay xëcc mais nee naa ni carrément suñu relation bi yoonu xës nekku ci. ah tu penses que loolu mën na nekk. stratégie la rek te du ñu am faiblesse ci man lu mu leen wax rek la ñuy def. man de su ma sañoon nga jàpp kenn téye kenn te su ma la doon digal tamit dem si laa lay wax nga bàyyi. yow war nga ma wax lii tey ak nga jàpp su mu nekkee sa xarit. dem sama gaañ dëgg la boo na en plus jantal na mais bon dafa dër. xam nga lu la yàq yow dangaa réew ba nëpp. yow laay ba def ndax moo ko gën a boo moo ko gën a nekk jeune te pourtant mënoon nga cee boole Pape de mook Prince ndax say jëkkër yoonu yàlla la. duma wax ñu ñàkk classe ñooñu de ñooñu moom bàyyi naa la ko yow. Nana mënuma cee bàyyi kenn bàyyi rek ma xool sama stratégie bu doxul rek ma xooli leneen. dafa demoon village woo na dem nee na ñëpp si na. man de da ngeen am problème sax ndax lu ma gëj a woo man da ngeen am problème sax ndax daf maa gëj a woo xam nga yow da ngay rëy te soof as rek nga bëgg xamante nañ de. ah man wax ma waxi as. xoolal yow la rek mais maa ngi jëm fii on se capte dégg nga. waaw ok. allo. damaa jum daa ko mën a occupé. ok su ma l'occasion sax yow dama la soxla woon est-ce que mën nañoo gisee. gisee pour lan. gisee pour toog waxtaan. waaw baax na fan nga nekk. maa ngi ciy genre ci banc public. ok maa ngi ñëw. ok léegi-léegi. waaw booy. maa ngi Timzy. booy xam ne li ma tëdd nii yëpp sa diggante Timzy lay xalaat ko yow. Timzy da ngeen passé wala actuellement da ngeen am problème. non y a quelque chose am na loo xam ne nag du ma la ko wax léegi quoi mais comme ni ma la ko waxee woon keroog rek man ak moom on a fait le bac ensemble te sama real gain moo ko doon jël par la suite ñu dem ba si biir am ay problème xam nga ku nekk dem quoi. Timzy keroog dafa ma def loo xam ne mosuma ko def dafa ma woo booy waxaguma sax mu raccroché ma woo ne booy. dem gaalem amul lu ma waxul ci yow. loo xalaat wax na ma ko ci yow loo xalaat rek. ah yow li nga ma jot a expliqué nii. moom mu réagiré ne la. booy xoolal n'insiste pas loolu dinañ ci waxtaan. ah kon yow loolu nga gis ah baax na léegi man maa ngi dugg gaalem. mais ma laaj la benn affaire booy bëgg nga Timzy. so da ngay fontu quoi loolu may laaj ah yow li ma la yàgg tegal ci booy bi yëpp. yow xam nga ne man policier laa woon mënoon dóori mais Timzy moo tax ma teg ma arrêté dóori bi quoi. Timzy dama ko tibboo sama biir xol laa ko def. mais bu xëyee un bon jour rek mu bàyyi la seeti keneen nooy réagir. xëy Timzy sama relation ak moom bàyyante amu si kenn bind si bàyyante quoi jàppante lañ bind mais bàyyante amu si. tey jii boo juróom sa doom mu leer na ni agresseur lay doon da nga koy teel a sàkkal pexe. man ak Timzy sama diggante moom lu sérieux lañ entamé quoi. waaw léegi nag loo wax. du question que ni dama laa nobul juste que dama la xamul rek léegi danga may miinal sa bopp après on verra. moom miinal sama bopp ok t'inquiète.
la xew yow Missa bu ma dalee topp ba léegi pour ma jox ko sansom mi ngi bëgg a yàgg bii xel mi ngi ma naan jox ko bii naan ma bu ko jox ba léegi yow loo may conseil loo bëgg yow man daal je ne sais pas xaw ma sax bàyyi ba xam ko balaa ngaa def loo regretté ëllëg Amina. Izo Ça va lu bees. ça va bien yaa ngi jàmm. Bro naka mu. lépp nice. pourtant seen gaale laa jógee nii. ah bon mais damaa sonné ba sonn kenn ubbil ma. dëgg la kay dama doon génne ni mais ani Timzy. Timzy moo ngi ne Timzy. bàyyi ma dem mais la luy taxaw bi dama del ci biir. instant bi kenn nekk fi te wóorul moo tax demal rek ba beneen loolu nga gis quoi ok t'inquiète maa ngi dem ba beneen ok. bro. ça va jàmm sa ci loo ne. maa ngi ñaari maa ngi fi ça va. ça va bien ana Timzy. Timzy dafa génn sori na. ah xaw ma nag dafa muy dem wax ma dara est-ce que doo ko woo ba xam ah parce que maa ngi woo muy sonn dans le vide. waaw mais daa am problème fi ñëwee nekk jaar naa ok ciao ok ciao. My life léegi ba kañ. damay def shopping dinaa la woo nga accompagner ma ah bon. t'inquiète dañ dégg dégg. yàlla. s'il te plaît pardon rek prenant daal temps bi ngeen fi defee. yow foo jógee sax yow sa kër laa jógee. dalul di taxaw. yow foo jógee sa romb. yow laay waxal. numéro si. ci man dama sonn de bu yóbbu ñu nga bàyyi ba demee wala ñu dem ci gàll rek yow sonn nga sonn boo xam ne mënoo ànd ak ma rës. Timzy dama yaakaaroon ne man ak yow amul na boobu wax danga may wax sa lépp ma wax la sama lépp te man yaakaar naa ne ma wax naa la sama lépp li du sama passé mais yow danga ma waroon expliquer quoi. mais nan laa lay expliquer lan
gis nga xësi war na ma lépp